tuuma yi de dégg naa ko ñu wax ko naruma ci woon sax àddu waaye dañoo am ndigal am kilifa mu jox ñu ndigal ngir ñu àddu ci ñu wax ci jomm naa fee def lu bon wala lu araam xalaatuma ko ci kaw suuf waxantuuma ba ci li mu wax ne ay 100,000 la ma jox ak yooyu yaakaar naa yow gis nga ma. donc léegi da ngay ñëw ci fi ngeen xamante yéen ñaar parce que moom ci li mu wax nee na ci TikTok bi ngeen xamante ndax yow mën nga ñëw foofu pour nga leeral. man TikTok bi mu xamee yàggul. moto sax 2 mois. non déedéet. fu ngeen xamante. dama jógee Almadi. heureusement jour boobu yoruma sama oto. ma ànd ak beneen safooru taximan bu dëkk Dakar ñaareel léeg-léeg sax su ma ñëwee Dakar fi ma jëm sama safoor bi ma yor miimu fa moom moo ma yóbbu ndax gën a xam yoon bi. ñu jógee Almadi ci la ndaw si arrêté ñu taxaw mu wax na côté Pikine la jëm ñu yóbbaale ko. mu ne waa ji yàpp ko garaaw. fekk mu bëgg koo jël pour waxaare ma ne ko yàpp ko femme bi boobu mi ngi wat bopp bi def ay rasté sol lu doy waar. ci biir noonu mu duggee ci taxi bi ba presque ni mu yegsee Pikine ma yegsi ci bërëb boobu muy wax naan fi la ma xamee ci biir oto bi yëpp damay wuyu téléphone tout le temps femme bi ci la gis mooy wuyu téléphone ba ci loolu mu wax noonu wax xaar mi laaj yooyu par téléphone laa ko doon wax. waaw foofu laa bëgg a ñëw comme wax nga ko sànq nga ni gis naa ko mu sol doy waar. en tant que kilifa yet foofu nga di ko nangoo dugg sa oto. waaw mais xam nga du sama oto taxi la. taxi te moom booba loolu muy wax sax yàlla dogal na xaw na guddi tuuti. waaw parce que moom booba dañu ñëw ba yegsi foofu moom mu wàcc. waaw te moom da doon arrêté pour jël taxi. ma ne waa ji yóbbaale ko man lim sol loolu lépp du ma déranger ndax xaw ma ko. ci biir taxi bi nag la dégg ni may waxee téléphone ak yooyu yëpp mu ne ma sëñ bi yow borom baax nga. bi mu wàcc na ma jox ma sa numéro. chauffeur taxi bi moo jox sama numéro li gën a garaaw laa lay wax. femme bi dem nee na moom booba mu di ma woo munuma jot ak yooyu xam nga numéro téléphone boo ko yoree pour nga am numéro nit ki TikTok ay Facebook day yomb. photo yu bari yooyu muy wax ak vidéo yi muy wax yu ci bari ci Facebook bi la ko jëlee. yenn yi mu capturé ko jëlee ko ci TikTok bi. femme bi ci mais nee na premier jour yow yaa ko njëkk maanaam appel. c'est parce que ci TikTok bi nga ko appel après léegi donc fi nga ko commencé donc di ko ba fexe ba am numéro moom donc ko ngeen commencé xamante. mais TikTok doo ci appel nit man ma jot di wax ak ku ma xamul ci TikTok. TikTok man du ma ci wax sax baa ma ciy bind su ma ci bindee moom na génne lu ma ci bind ak moom. waaw TikTok moom bi ma defee signe dama ko def signe na ko sawa après ci lenn ma kii ma mu am numéro bi moom mu woo ma waaw moom mu woo ma appel WhatsApp na ma sëñ bi yow da ngaa naqaree jot boobaak léegi dama lay woo rek xam naa da nga xamul sama numéro moo tax mënu maa jot ko amul problème wax nga dëgg kon loola mais nag mooy woo ci WhatsApp bi wala nga envoyé ma sa WhatsApp ma mën ko enregistré sa numéro ci loola ma ndaw si xamante ak man de ñuy déggante ci loolu léeg-léeg ñuy déggante wax ma ay problème yu boppam yu bari yan problème wax ma ay problème am boppam yu bari na ma dëkku fii Mauritanie la dëkk loolu ma waxoon na ma ci jamono da doon dund lu zaayire lu doy waar envoyé ma ay photo wan naa la ko gis nga ko envoyé ma ay photo yoo xam ne WhatsApp la ma ko envoyé wan naa la yëpp audio yoo xam ne moom da ko vocal wax ko déglu nga ko photo yi jëlee ma ko Facebook ndax man xaw ma ko aw ma Facebook am moom am na sama yëpp yi muy wax yëpp noonu la demee mais li tax ma gën a génn sax di leeral mooy vidéo bi mu wëlbati ko di wax ne dama ci ànd ak non ba avant ñuy ñëw fa moom ci problème bi nga ko bëggee faj parce que daf ni donc yow problème mu da nga am rab da nga am rab man dama laa bëgg a dimbali léegi ni ko yow sax dafa man da nga amoon jëkkër après nga tas quoi te lépp rab bi moo la ko teg dama laa bëgg a jàppale te yàlla tax non man mosoo ñëw ci man di wax ay waxi rab. mosuñu wax ci waaw mais waaw moom loolu la wax man déglu naa lay wax mais man mosuma wax ak moom ci ay waxi rab man bon bi ci njëkk mooy man ñax ko ma ku ma ñaanal. wax dëgg yàlla bay wax nit kaame ñaanal la wala lii moo la dal da nga amoon jëkkër nga tas. moom loolu moo ko wax na Mauritanie la dëkk ak njabootam nga fa wax yooyu. loolu bi nga waxee loolu waxul loolu moom lu mu la wax foofu. bi ma ko waxee. bu fekkee wax nga ko loolu. moom lan la wax foofu moom bi mu affaire dama laa bëgg a ñaanal parce que da nga am rab. non man néew ma ko dama laa bëgg a ñaanal da nga am rab. boobu waxugul femme bi ci ay waxi ñaan ak ay bëgg am rab ak yëpp lii nii yàggul. moom nee na ñaar yoon la ma gis femme bi benn yoon la ma teg bët. muy jour boobu. la ma xam di. ñëw ci man ñaar yoon jour boobu la ma xam. ci jour boobu la ma teg bët. gisaatuma. léegi bi may seet si fan la seet. dama ne jour boobu la ma gis moom. non déedéet moom jour boobu la ma gis benn yoon. gisaatuma mu waaj foofu sëñ bi fooy nekk ma ne ko fii. fan. bërëb boobu mu wax bëgguma di ko tudd. Rareen la wax. fa la wax.
mën naa koo tudd. foofu noonu. ñii fu bere sax dañ maa xam. 2002 ba léegi bu ma ñëwee Banlieue fa laay ne. umpewu ma. waaw foofu umpewu ma 2002 barki démb laa fa jógee 2002 ba léegi maa nga fa. moom ndaw si ñëw na foofu wala ñëw fa. non foofu tegu fa tànkam. pour seet si ma man. na ne moom ñëw na fa. man ñëwee benn lal la fa fekk ak benn valise boo fa teg ak ay quelques ndombo yoo teg foofu. dégg naa sax mu wax ba wax 6. foofu amul 6. amul 6. mais ñëw na ko wala ñëw. duggul foofu. moom ñëwu fa. su ma fekkoon foofu dama naa la fekk na ma fa. moom ñëwu fa. benn jour boobu la ma teg bët moom femme bi. yeneen yi ci des yëpp. téléphone la ma woo yii mu wakaal ko. gisantewul la. ndax na ñëwu fa bay fanaan ci man. te bu doon ñaan rek duma ñaanal nit nga ñëw ci man di fanaan ci man wante balaa nga may jox 100,000 francs ni mu ko waxee ma lay jox garab di la tëdd man dépassé naa loolu. même bu doon rapport sax wala leneen ma seq ko nit damay taxaw carrément ma taxaw ma wax la ko. wax dëgg yàlla xam na moyen wala nu nit di defee neneen ak neneen wala bu ma ko soxla ma soxla sama bopp bërëb boobu mu wax ñeneen fa ñoo xam ne loolu la leen tax a jóg. intéressé ma wala ma cay fo. muy ravin bi ma. muy fa muy wax waaw. bu ma loolu taxoon a jóg ma jëli nit fay ko lu ma neex nit laa du ma wali du may nag du ma xob bu samaan mais dama am lu may bañ ak lu may rus kon moom juróolu ma loolu ñoom bu ñu gisee femme bi baa ñu teg ko bët man juróolu ma sax moom teg tànk waxantuma laak bay fanaana moom leneen di am xalaatuma ko waaw parce que su ma soxloon sama bopp mën naa koo def ci neneen loo xam ne nag fii ñu toll ci réew mi am ñu may bàyyi xel ma am fi taalib bi am ñu may yaakaar ma dëkk fi te umpewu ma looloo tax may génn di leeral mais bu du woon loolu duma ci wax sax. seen xamante yéen ñaar da nga ko yamale ci bi ngeen gisee yéen ñaar rek moom seet si na la wala seet siwu la. femme bi ñëwut sama kër. xamut sama kër. xamul fu ma dëkk. ba mu wàccee ci oto bi sëñ bi fooy ne mën na ko ci bërëb bii. bërëb boobu amul ku fay ñëw boo ma laajtee jëxërën ñu ne la xaar ko tuut wala dana la fi fekk umpewu ma ci réew mi. dama fay ne heure bu ma nekkee Banlieue bi 2000 ba léegi nee naa la fa laay ne. bu ma nekkee Banlieue. kaw ma feneen foo xam ne bu ma ñëwee ci Banlieue bi fu may ne fudul foofu. umpewu ma bërëb bi mu la wax bëgguma di ko tudd ñoom bokk nañ ci la tax ma ñëw nii. di wax di leeral parce que am na tuuma yoo xam ne soo ko waxee nit ñu jàpp ne rek képp ku jëm ci bërëb bi baa ko jëm foofu neneen nga mel. loolu bokk na ci tax may àddu quoi dama métti trop. waaw. acca léegi ñëwal ci xamante bi acca ma ñëwaat foofu pour gën a leeral rek. gën a leeral femme bi. Almadi laa jóge. acca noonu da ngay ñëwaat ci kanam parce que fi ngeen waxee moom problème wax na ay 20 000 yoo xam ni donc daf la ko bëggoon envoyé. waaw mais man femme bi 10 000 sax joxuma ko ba ma jox 100 000. 10 000 jox la xaalis. wallaay naa sim joxuma 10 000 sax ba ma jox xaalis. wallaay naa sim man bu dee ci li may ñaan mu mënuma koo fay man yoruma liggéeyu 100 000. ñi ma xam ci àdduna ñëpp mën nañoo seede loolu man xama liggéeyu 100 000 wax dëgg yàlla wallaay naa sim avant loolu sax dafa njëkk a dem ci beneen site bu siiw. ba mu yeggee mu ne day def loolu. la mu wax foofu sax ak li mu wax ci yéen. am na wuute wala ca waaja ma jot la ma wax. na ma man maa fi ne maay diw. ko siiw la ci réew mi ñëpp xam ko. mu ne ma femme bi dafa bëgg a wax nangam ak nangam ak nangam ci yow la fi wax. na ma ñun nag duñ déglu benn version ñaari version la ñuy déglu. doog a mën a xam ni def. bi ma waxee li ko femme bi wax lépp. booba xaalis bii mu wax nii 100 000 la mu wax ëpp na ko dama ne waaj. waajaa ngay dégg de xam ngeen ko dama ne waaj mu ne ma ne ko. su ne la 1 million. taala soota ñëw ma jox la 1 million. lu tax nga wax loolu parce que comme que yow moom accusement bi yow nangoo ne lim la wax dëgg la lu tax nga nang ko jox 1 million. waaw non xam nga waa ji. da ngay dégg ma leer dama ne waa ji moom su ne laa. waa ji dama wax la may wax ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko amul problème enregistré ko jël ko bu dee caméra yi taalal ko. yaa may dégg mu ne ma ne ko na wax ci dëkk bi laa dëkk benn mu ne ma ne ko bu dee xaalis rek maam boobu damay leer a waaj na ko bu dee xaalis rek maanaam muy problème ak ni ma mel ak ni ma siiwee ma bañ problème. mu ne ma ne waaj bu ne la woon 1 million ñëwal ma jox la 1 million baa nga taal sa moto baa nga tiij sama compte nga dem nga retiré ko. nga defal ko direct bi mu wax li mu bëgg a wax. waaye nag su paree mu ne ma ne ko. na jël engagement yi boppam. moom te bu mu ci woote wàllu loolu laa wax waa ji coupé na ma maa ngi wax ak moom ba ca kanam waa ji waat na ma waxtaan naa ak femme bi naroon naa dem sax ci Ahmed Aïdara nangam waxtaan naa ak moom amul problème bàyyi na lépp waa ji woo mu ñu waxtaanaat loolu lañ waxtaan. boobu laa mujj dégganteeg waa ji. ok léegi ñu ñëw ci xar mi nga ko doon jëndloo ci li mu wax noonu. dafa jënd xar. non dafa da nga noonu da ngay jënd benn xar bu weex.
mais comme loo joxe man nu may joxe ma jënd xar bu weex man moom amul lu joxe te nee naa la joxuma benn dërëm joxuma 10 000 ba may jënd loom xar loolu bi ma moom jour bi ma ko yeb di nekk ci oto bi ma naa la damay wuy téléphone damay woolu bari loolu tey bi ma déggoo loolu ma wax ko biir oto bi ma nekk rek maa ngi wax ak nit di wax ci yooyu mais pas sax pour moom xam naa yooyu nag moom bon ci la ko déggee oto bi maa ngi wax ndax man sama téléphone tout le temps ni mu mel booba nag maa ngi wax loolu di wax ak nit nangam naam yàggul dama ko na fàttewu ma ko di motu sax 2 mois li muy wax yëpp waaw loolu amul xar mu may dem di ko jëndal nit pour la joxuma benn dërëm ma koy jëndal xamul sama kër mosuma seet si waaw am waaye may photom wax ma ci dimension bu mu nekkoon moom bu garaaw jour bi ma njëkkee freiné ci ndaw si mooy am na ko siiw dañ koy faral di dalal ci télé yi du politicien wala boog xawma parti bu mbokk mais bu affaire amee war a dara day kaasal askan wi di leen ñaxtul xëy na moom bu déggee li dana ko xam gisoon naa femme bi defoon ko profil ñoom ñaar ñu ànd